رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرمني ربا رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرمني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين ورضي الله عن شيخنا أحمد الخديم كان له بكرامه الباهي الخديم. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci sangu sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu yaakaar teeg ëllëg Serigne Touba Xaadimu Rasul di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifatu tarixatul muridiya suñu borom yàggal ko fi mu wéru lool ci barkeb xasida yi noonu lañ koy ñaanalee jëwriñam Serigne Amsatu ibnu Serigne Souhaïbou jëwriñu olu xasida moo mu yàgg fi lool te wér ak mboolem kilifa diina yëpp. waa seen YouTube Kanel Ahmadou ñoo del si ak yéen di ànd ak yéen saa su ne ci waxtu wi ci événement yu mel nii ku ne xam ne tey ñoo ngi fii ci dëkk bu tedd bi di Touba Boudou Foras nekk si région de Louga département de Kébémer xam ni dañuy amal bisu xasida at mu jot tey jii nag ñu ngi fii ci bisu xasida bi bu defee rek ñu ànd ak yéen ci bis bi. kon ñu ngi taxaw ak jëwriñu liggéey bi Serigne Makhari Seck moom mi nga xamante ni moom mooy jëwriñu daayira bi si ñi nga xam ne Touba Boudou Foras bu defee rek ñu jox ko mu leeral bis bi taxawaay bi nan lañ def ba taxawal bis bi ndax ku ne xam ne ni bis bu mag la bis bu màgg la ndax mbooloo mi wuys na te taxawaay bi ku gis ñi xam ni laaj na passé bu mat sëkk léegi dañuy laaj jëwriñ sëñ Makhari moom nan lañ def ba taxawal bis bi ni nga xamante ne mooy suñu xasida bi bismillah sëñ Makhari. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mboolem mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool tànd ak wér di ziyaare ñëpp. sëñ Amadou comme ni nga ko waxee rek ci ni nga ko laajee ci laaj bi muy maanaam wàccaayu bisu xasida ak alxuraan bi bisu xasida ak alxuraan bi nag daayira Rabbi si nii man ñu ngi ko taxawal ñu ngi ko door ci atum 2016 ginnaaw bi nga xamante ni kuréel gi taxaw na di nekk Ndakaaru di liggéey bu am solo ñu xalaatoon ni nag war nañu mën a taxawal bisu xasida ci lañ ko sos tàmbali ko 2016 ba ren ji ñu di ko amal wax dëgg yàlla muy bis boo xamante ni wàccaay wu yaatoo lañ koy amale ànd ci ak mboolem mbokki taalibe bi ak mboolem waa tund wi ñu wër Boudou Foras yëpp ñu ànd liggéey bi ci ay réunion ci ay daje ak ci ay waxtaan ba bis bi agsi fii wax dëgg yàlla wàccaay wu am solo daal moom lañ koy waajal saa su ci nekk daanaka bu ñu jógee ci bisu tay bi bu ñu toogee daanaka une semaine dañuy daal di war nañoo jëmaat ci wàccaay bisu déwén incha allahu rabbi at mu jot noonu lañ koy defee wax dëgg yàlla. waaw sëñ Makhari dañ lay laaj ban yëg-yëg nga am ci bis bi na bis bi gis na ni mu mel sa yëg-yëg ci bis bi lañ lay laaj. waaw sant sëñ Tuubaa rek ndax wax dëgg mbégte la bisu alxuraan ak xasida moom képp koo xam te ne jullit nga ñu woote ko nga teew fa da ngaa war a am mbégte rawatina nag nga bokk ci ñi koy woote wax dëgg mbégte moo xamante ne mu rëy lañ ci am di ñaan suñu borom nangul ñu liggéey bi waaw bépp araf alxuraan mu fi jàng ak bépp araf xasida mu fi jàng yal na suñu borom ful maanaam tuur ko ci mboolem adduna bi ak ci mboolem réew mi ak ci mboolem tund bi yëpp rek yal na suñu borom nangu lépp am nañ ci mbégte lool ak yëg-yëg bu ko xam te ni bu kawe macha allah rabbi lu aqlaam ila la abidan bila xalwatin wala abqa kama ahna ñoo ngi santaat Serigne Touba bu baax a baax di ko santaat bu baax ci yëg-yëg gi ak cofeel gi waaye di sant mboolem tund waa Touba Boudou Foras gépp rek bàyyiwul kenn yëg-yëg gi biñ si am nag mooy santaat ko tedd gi bu baax a baax bim ñu dimbalee ba mën a nam nag ci xasida yi bi ñu xëyee si ndigalu oustaz sëñ Maguette Diop jàng na fi lu mat ñaar fukki kaamil xasida yi nag ñoo ngi si boobu ba léegi lépp nag ñu def ko addee Seexul Xaadim rek
demee rek laaj la ban yëg-yëg nga am ci bis bi ndax bis bu mel nii gis na ni mu taaroo mboolem mu gis na xas day bi nga jot yëg-yëg boo am ci bis bi waaw yëg-yëg bi moom mooy santaat Serigne Touba rek santaat ko bu baax a baax ndax danoo defal loo xamante ni danoo jomb den ko mën a nag den koy mën a faye nag mooy ne si li ak bëggam rek nekk si ak bëggam ndax lii moom mbégte dëgg la mag ñi teew nan xale yi teew nan jigéen ñi teew nan lépp nag mooy bëgg a sant sëriñ bi rek donte mënuñu ko fayat nag ñu def suñ kemtulaay kàttan rek ba kër ñu koy fekke incha allah am nañ mbégte bu baax a baax a baax a baax di santaat bu baax a baax mboolem ku fi teew rek yàlla saa borom faj tay aaju barke sëñ Touba. la yëg-yëg bi ñu ci am mooy am mbégte ndax lii day tàbbi ci li ñuy wax taw na xala birri wa taqwa wala taw na ismal xudwaan dellu tabit ci waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ni innamal mu'minuuna faslihu bayna axawaykum wattaqullaaha la'allakum turhamuun wala tanaza'u fatas'alu wa tasbiru wasbiru inna Allaaha ma'a saabiriin maa amul kenn koo xam ne soxlaam yëpp li ma bëgg a leeral foofu mooy amul kenn koo xam ne soxlaam yëpp mën na koo taxawal boppam moom dong te da ci soxlaal yëpp keneen ko mën doon moo tax tey wax dëgg yàlla yaatal ñi nga xam ne yaatal nañ ko liggéey bi ànd koog waa ahlu xasida bi nga xam ne moo nekk ci tund bi ak mbooleem diiwaan yeeg daayira yeeg yëpp rek maanaam taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci biir liggéey bi maanaam yombalal nañu lu bari loo xamante ni li ma doon wax sànq ni maanaam lu bari lu ñu waroon a taxaw fi ne ñoom ñoo ñu ko taxawul daanaka ñun dañuy ne ci biir rek di jubbanti yéen ak di dox yoo xamante ni maanaam yu ndaw a ndaw la ci biir liggéey bi ñi ngi amaan mbégte lool wax dëgg yàlla di leen siyaaraat bu baax di leen jaajëfal yéen tam ci taxawaay bi waa Kennal Ahmadou di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex waaw dolli leen tawféex bu baax a baax ba fi ngeen di maanaam séentu liggéey bi ngeen amee ko maanaam lu kawe seen njort wax dëgg yàlla ñi ngi am mbégte lool di ziar jëwriñ yi nga xam ne ñoo ŋànk waa ahlu xasida Touba Kajoor di jëwriñ sëñ Mor Sall Baye Sidi wax dëgg yàlla gis nañ taxawaay bi ñoom buñ leen limi rek daanaka képp koo xam ne teew nga fi maanaam yóbbaale na leen ndax mbooleem daara yi fi nekk yëpp maanaam dañoo ëmb ci biir liggéey bi kon wax dëgg yàlla ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne amee ngeen ko mbégte daal wax dëgg yàlla yëg-yëg boobu lañ ci am maanaam mbég ak maanaam lu bari loo xamante ni naroon naa niru maanaam duy jafe liggéey bi suñu am amul dara loo xamante ni maanaam lu ci génn da ngay song rek sëñ bi mooy yeggal boppam li may wax ni sababu zahir bi ñu la ko sëñ bi dénk sababu baatin bi nag mi ngi ci loxob sëñ bi mooy defar lépp waaye sababu zahir boobu nag maanaam mbokk taalib bi dañ cey jàppin woo xamante ni sant nañ ci daal bu baax a baax cant goo xam ni maanaam buñ doon gis maanaam tàmbali ba maanaam fa mu tàmbalee mën nañoo wax ne amul yemukaay kon sant nañ leen bu baax a baax alhamdulilah. sëñ Modou ku la xam ne xam la ci xas day te duñu taxaw ak yow tamit te duñ la laaj li nga xamante ni mooy kuréel yi nga xamante ni ñoo ñëw ci bésu xasida bi dañ lay laaj naka ngeen waajalee kuréel yooyu yan kuréel ngeen invité ci bisu xasida bi ndax bis bu mel nii moom boo si woowee ay mbokk taale ba ñu ñëw war nga leen indil kuréel kat yoo xamante ne wala jàngkatu xasida yoo xamante ne ni képp ku teew ci bis bi di nga mën xasida kon loolu naka ngeen ko waajale waaw loolu tam ci jàppandal ko waa commission de communication ndax booy xool daara ji dañ ko répartir ay def ko ay cellules maanaam ay fal ci ay commission ak ay sous commission waaye tey mën naa ne mbooloo mi maanaam nii ñu leen gisee tey jii ci liggéey bi wax dëgg yàlla ñu ngi ciy jaajëfal bu baax a baax waa commission de communication wax dëgg yàlla ñoom am nañ liggéey bu rëy boo xam ne def nañ ko ci su ma nee commission de communication nag day bànqaas bi gën a mag maanaam ci li nga xamante ni mooy liggéey bi ndax fu daara ji yegg rek ci yaatala xeet yooyu maanaam ñoom ñoo ko taxaw waaye nag bàyyiwuma yeneen commission yi nga xam ne ñoo ci nekk ku ci mel ni culturel ak yeneen sous commission yëpp rek bàyyiwuma benn wax dëgg yàlla ndax kenn ku nekk la sawaar maanaam yaa ngi koy bay ci liggéey bi yaa ngi koy bay bu baax baax ci liggéey bi moo xam culturel la moo xam ko mën doon tey booy xool maanaam gis nañ fi ñoo xam ne teew nañ fi ñuy jàngkati alxuraan di ay sëriñi daara ànd ak seen i taalibe ak seen i ndonga maanaam ñëw fii wax dëgg yàlla taxaw bis bi niñ ko bëggee wax dëgg yàlla ci wàllum njàngum kaamil bi sant nañ ci bu baax a baax a baax loolu nag waa commission de culturel ñoom it wax dëgg yàlla def nañ ci liggéey bu rëy maanaam lu jiitu bis bi ci jiital sëñ Massamba ak ñi nga xam ne ñoom lañ seq liggéey bi maanaam daal teewaay bi boo gisee mooy jàllale gi rek sant nañ ci bu baax daal ci képp koo xamante ni maanaam jàll nga ci liggéey bi bay ci sawar Bëdd Forage ñun ñu ngi jóge Touba Mbakar réseau Kees ñu ngi ànd ak ku ñuy wax Soxna Magat te mu dëkk Ñaagaan muy foofu moo fi suñ kilifa tey ji jotaay bi moo ñu ci yebal ñu ànd ko ku ñuy wax Soxna Maay sa Mbàkke Ahlu Café Touba sëtub sëñ Massamba moom lii mooy liggéeyam te ñun moo ñu ci joxoon digal soxna Maga nag dañ koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal jàmm xéewal moog waa Bëdd Forage képp ndax ñun amuñu seen fay ndax yoonu sëñ Touba bi lu mu ci gis rek jox nañu ndigal pour ñu ànd ak moom liggéey ko bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi Touba Bëdd Forage rek ñun waa Touba Mbakar ñu ngi lay siyaare bu baax ak waa Touba Ñaagaan maanaam ñun ñu séq lépp
ëxlu café bi daal bàyyiwuñ kenn buñ limee dañuy juum ñu ngi siyaare ñëpp wasalaam. wa rahmatullah sëñ bi ñu ngi leen di ziyaar yéen ñëpp ñun waa Ahlu Café Touba Mbëdd Fora ñu ngi leen di ziyaar di leen jox seen wàccuwaay mu mel ne ñun bis bi yàgg nañ ko taxawee ci yar ak pësteef ak respect ak liggéeyal Serigne Touba ndax liggéeyal Serigne Touba amul tànk ginnaaw biñ ko dalee def ba léegi wax dëgg yàlla tawféex kese lañ ci gis tawféex dong lañ ci gis boobu ba léegi rëccuwuñ ci dara ñu ngi koy ànd ci yar ak teggin ak liggéey ak dalal gan ñi teeru leen teral leen ci ngir jëmmi Serigne Touba ndax ñun loolu rek moo ñu tax a jóg liggéeyal Serigne Touba ndaxte liggéeyal Serigne Touba daa mel ne moom amul tànk ginnaaw te doo ci def dara loo xam ne danga koy réccu suñu jëwrin Abdou nag bañ àndee ak moom ba tey wax dëgg yàlla ci yar ak respect lañ àndee ak moom xale yi tamit noonu ñoom tamit yaru nañ respecté nañ seen mag nangu nañoo liggéey ndax loo leen defloo dinañ ko def ci yar ak teey ak teggin kon nag liggéey Serigne Touba moom sant yàlla daal lañ ci def moom. ñun mag ñi suñu xale yi ñoo ko root ba indi ko fi ñoom ñi nga xëy yàlla def na ñu ngi ci gox yu fasantikoo yi ñu nekk Dakar ak ñu nekk ci biir Sénégal ak ñi génn ci réew mi ñëpp dañoo àndandoo gis bi si xasile ni mu mel dayo bi mu am ñu fexe ba indi ko Mbëdd Forage bi ñu ko indee nag ñun mag ñee tamit ñu jàpp ci bu baax a baax ñëpp ñu bokk benn pas-pas parce que dëkk bi yëpp benn pas-pas la amul koo fi mën a xàmmee ci lenn ak lenn ñooy yëkkateendoo di dóorandoo ñoo ànd bokk pas-pas looloo tax bis bi day yomba organiser ci nun ndax benn kàddu lay doon pour toujours amul werante kenn du weddi lu ma ni moom la ci waañ wi noonu la ñuy def moo tax mu yomba organiser waañ wi nag lépp luñ ci def ren ni tamit ñoo ngi yaan yàlla bu déwénee def ñettam mbaa ñeentam mbaa juróomam liñ ci def rek xeeb nañu ko waañ wee tamit kajoor yëpp a ñëw tund kajoor yëpp a ci bokk daayira bi tund kajoor yëpp a ci bokk ñëpp a participer ñëpp a ñëw boo xoolee ñun ñi nga xam ñun lañu dénk jawriñu waañ wi sax daanaka ñi ci suñu biir renforcer nañu ñoonu ëpp taxawaay ñoom dañoo takk seen laxasaay ci suuf ba tey duñu wàcc ñun ñi xam ne xaw nañu féete mag sax lu ci bari mënuñu ko waaye gone yi dañuy def renfort dara du manqué waañ wi dara du manqué bu soobee yàlla lépp ñoo ngi koy organiser di ko defar biig ba tey ñoo ngi rey nag yi di def ginaar yi di def lépp daal lépp lu ñu ci def nag ren xeeb nañu ko bu déwee nañ ñaan yàlla def lu ko def fukkam bis bee tamit taxawaay bi rafet na ndax woote nañu mais kajoor wuy si nañu waa kajoor boo xoolee day mel ni ñoonu gën a bëgg sax bis bi yow mi dëkk ci dëkk bi sax da ngay xaw a am problème ndax sag yeex a laxasu wala sag yeex a ñëw ba day mel ni. ñu ziar bu baax a baax di ñaanal ñëpp jàmm ñaanal ñi nga xamante ni ñoo taxawee liggéey bi si ñu ko tàmbali ba nga xamante ni agsi na fii di ñaanal ñëpp di nga xamante ni moom lañ ci bëgg sax di ko si fas sëriñ bi defal leen ko am ci ay yiw wudul jeex ñun nag ay surga lan c'est surga moom defe naa ni dawul joxe ordre waaye buñ ko joxee ndigal rek mënul lu dul jëfe ko kii nekk ci suñu wet suñu càmmoñ ñi sëñ Abdou mooy jëriñ Ahlu Café ci saa suñuy taxawal bis bi nag tey nag moo ñu jox kàddu ñu ngir ñu wax ñu si am kontante lool di jaajëfal ñi nga xam te ni ñooy taxawee liggéey bi muy waa site bii nii di leen jaajëfal bu baax a baax jërëjëf. waaw Basir dafay rek ñu laaj leen organisation bi na ngeen ko waajale ndax su wootee ñi ngi gis lu mel ni café gi manqué wul organisation bi jaar na yoon organisation bi nan ngeen ko taxawal da ngeen ko taxawal si groupe bu WhatsApp wala da ngeen a wootee réunion bëgg na ñoo xam nan ngeen def ba taxawal lu mel noonu ndax nekkul lu yomb. waaw organisation bi de réunion la ndax loo gis rek mbooloo buñ koy taxawal faaw ñu waxtaan ba tënku si kàddu am it kuñ jiital ngir loolu noonu mën a jëm kalam ak neen ko bëggee mu mel noonu mu daal di taw féexe ba mel noonu loolu nag suñ jëwriñ ji nekk suñu wet muy sëñ Abdou loo gis ni mu mel bis bi mel noonu rek ci wàllu café gi ak mat gi mu mat ak ni nga xam te ni ko jëwriñ yi nga xam te ñooy taxawal bis bi bëggee woon nañ ko noonu ñu daal di ko defee noonu moom jëwriñ ji moo ñu jàppale ci loolu ba nga xam te ni fii ñu toll naan fi café gi nag ni ñu ko waajalee démb ci ngoon mooy bu nee subale bis bi dañuy segg daal di fanaanal bu ko defee buñ xëyee dañuy daal di tàngal rek daal di jox murit ñi nga xam te ni dunoo ñëw buñ agsee pour ndékki ñu defal leen ndékki ak
fu ko waay laajee rek ñu daal la ko indilee foofu ca na nga ko bëggee jërëjëf. waaw dafay ñu lay jaajëfal bu baax sëñ Sidi. waaw dafay ñu lay jaajëfal bu baax a baax. di wax jërëjëfati. waaw dafay rek ñuy laaj sëñ Abdou moom it lu mu xam ci bis bi ban yëg-yëg la am ci bisu xasida bi waaw sëñ Abdou bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa leen ziar yéen ñëpp gis nañ seen teewaay ci bés bi yéen it wax dëgg yàlla ñu di ko rafetlu at mu jot ngeen koy ànd ak ñun te wax dëgg yàlla chaque année bu ñëwee daal niñ ko bëggee lépp ngeen koy defee di leen ci sant bu baax di leen ci gërëm di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te wér nag di ñaan Serigne Modou Mbenda Fall xalifa général de Baye Fall mooy yàlla suñu borom yàggal ko fi loolu mu ànd ak wér waaw bés bi moom bésub xasida la ku wax bésub xasida rek xam ni mook duru sa ànd ak café waaw te café moom wax dëgg yàlla ku ko tudd Baye Fall waaw ñu ñëw rek féete la ñu fi xam naa nag dañuy jéem waaye wax dëgg yàlla yor nañ ñoo xamante ni wax dëgg yàlla ku ànd ak ñoom doo jaaxle te doo tiit muy Baye Sidi mi ak soxna yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk suñu ginnaaw ñu ànd ceeg ñoom rek ñuy jàmbaar lool wax dëgg yàlla waaw waa Ahlul Café international mooy waaw kon comme noonu mu ko waxee rek waa moom daal wax dëgg yàlla dañuy ñaan rek suñu borom gën a taxawal bés bi rek de liñ séntu si waa Ahlul Café rek ñu fexe ba buñ fi jógee rek niñ ko bëggee rek ñu amee ko waaw wax dëgg yàlla njiit nag dafa nekk loo xam ne dafa yéeme lool xool la nga di Baye Fall ñun la café gi moom moom jéem rek man de jamono yëpp wax dëgg yàlla dama tawatoon waaye gis naa ci Cheikh Ibrahima Fall day li may tëdd bés bi rek laa doon xalaat kii sama wet day woo naa ko sax ni ko bés ba de nag ma ci dimbali ndax xam naa ne maa ngi ñaan rek bu ma mënee waaye gis naa ci Cheikh Ibrahima daa mel ni suñu borom daa fëgg sama bopp rek wéral ma te xam naa lépp Cheikh Ibrahima la nag waaw di gën a kontaan rek rafetlu bés bi daal di kontaan naa daal wax dëgg yàlla kontaan naa lool. Sallallahu
وسيلتي وجنبا أن العهد والمذهب جنتي وسعد الأقسام في الحال والمال في تقرار هذا وقصدي قمة تقرى عين النبي بها كما تقرى نويت من زمان قمة النصران مسلحا في كل تمازق حضرت برب البرايا لمن بجاهه كما لسلوى وكل سوء وحرام وحرام أسرع شكرا لجهوزينا بسم الله نفك يدا حمدا وشكرا الله سما البرارا ربي ورا وستا خورا مسليا بها من خدما مرتديا كوني خديم السماء وانه صد المخلصنا من مالك أريما التي يتبع جعل الله بجاه الصلاة صلى عليه في سماء نصبا مبارك ولكن رخي عذابا كما الذي قابل الحسانا وجوزتنا عابدة لله مع الكتاب ورسول الله سمعتها جالبة المراكبة في عالم الكرامل الراكب سمعتها جالبة المراكبة في عالم الكرامل الراكب قد انصرفت للمراد خيرا مع سماع ذلك الهوى خيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك ربي وسعديك والخير كله بيدك عبدك راجي بين يديك مسليا مسلما على من الخلق لديك قائلا إياك خير البرية سلام دينك الذي كبرت الملام خير البرية سلام دينك الذي كبرت الملام صلاتك أبدا مع السلام في النار والأسى ربنا السلام
من السلام بكلنا لمن رباك من كلام فسرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سينسى تمام أنت النبي والرسول اللهم بك يا سمان أكبر الدار رب الورى كل مرام به يا سيدي أسمع كلام سمي سمي سجن لنا جانا بان سلام مرام بك وأنت سيدي خير الأنام نويت شكره عليك كل هم وكل سهل والكتاب الجرام نويت شكره عليك بخلاف خيرها يا سجوابه الكلام أبية خسر من بلا انسلام يا قائد من إلهك المرام تقول رب سائر النساء سملك وقبله بدر ساكن بخالدون هدية إلى إماد سامية ملك الله هداك كل سن خيران بإذن الله سامية من الخدم ليست فانية يسر سيده في الداخية إلى الجنان إليه ساخية وإذ ربي ولو الخاسية على نوالي ليس الناسية لله وسلام على الذي به لنا هدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سيدنا والآل هذا وإن اليوم سلطة رسولي لو أنت أسماء سليم تقدمي فقلت يا قريب يا مدير سلم على الذي بيتني وأحمد به نفي عطايا قريب وهبي به لنا رمنا ودراينا محمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليه جميعا قصاب الإسلام ولسانا بحرمة صديق والله جلي بالإخلاص والتوفيق بحق عثمان أخي النورين وبعلي والد ستين فضل في دنياي محرورا أنور والحلوة والمسايا باقي طلقة وبسبيل وبسعد بكر الدين وبسعيد ومعود المدين من كل ما قاب ومن فتن وبأبي حبيبة لما يزيد إلى أن عجبت لما يزيد بحق الله نبي الحقه أي ولد العباس كسر عني بحق عبد الله النبي الأمراء أن تقبل ما يدور درنا وبالمة لمجال مسرق للمرأة وتروح عني وكلام جرمنا بحق العباس ومحمد عليه كل باس يا ربنا وأنزل عليه كل باس بحرمة الحسن والحسين جلية الدارين بالنارين بحرمة الخالق
وجدت إبراهيم أكرم علي البسرى والتكريم بجاه فاطمة عبد النفس عن كل ما يذكر ليعصر الرقية وزينب بن عبد الكرم جعل كل سمن وأمن بن أفراد الكرم بابن كلثوم وجنة لقم بأوس بن عامر وهرمي فاطمة ركن تقبل الكريم وبالربيع وبجاه الأسود ففي سقامة المقوي الأودي دار عبد الرحمن وفي أبي مسعود الخولاني دنيا بالأخرى والسعادة والجن والحمل والعبادة في حسن البدر هدي الغرام والانسلاخ من هوايا والبدع وفي أبي هريرة وبلال وفي سهيل ربي جبريل النوار وطاعة بالرسول من الداعي سرا ودهنا بدربائي بحرمة المجداد ثم قائدي وفي سبيل أولي المخازن وفي أمير المؤمنين ومرا حمي مكرا وسقى مغررا بحق قائد المجاهدين حليم الإسعاد دينا بحق سعد وبحق الله سبيل تمسكن نسخة والله بحرمة الخاتم ثم قارجة سبيل قبل مكابة ناحية وفي أبي بكر وعبد الله سبيل فضل المال وطنا وفي سليمان قيني كيد اللعين وكيد قيده وكل محيطون إلا خديجة الخير أمل في العلم والأدب والرد والأمان بكل الله هائسة القيامة يدور الله إلى رجل سماء بيومنا هرسته القيامة وبينهما يدرس والنكب بيومنا سيدنا الله سبحانه مني ومعاه بطني وجميع وسرد ما لجن وانسى بها حبيب الرحمن لسيدي بجاه جبريل السيد سؤالي وبالغ مبلغ الرجال بجاه ميكائيل لي نعما والنبع يفعل إذا إسلاما بجاه إسرائيل هب يعلم والتفيق وليد الخمة بجاه مزرعي يكون يا جميل تلعى لمن يدني سعادة دار وحلمي am na ñoo xam ni tey jii yendoo nañoo jàng xasida te amaana daaw lañ ko mujjoon a def kon yooyu yëpp ay njëriñ la yoo xam ni bu bis bi amut woon mënees na koo bañ a am naka doonu bernde yi nga xam ni am na ci yëpp it te wax nañu ni alal maanaam lépp loo xam ni xeetu bernde la doonut la ñuy isaab kenn du ko seet te yooyu yëpp feeñ na ci bis bi kon lépp nekk ay njëriñ muy bisub xasida ak alquran karim ñun nag ñu bëgg na jëme sunu soññee ci wàllu addina gi nga xam ni ci lañ nekk war fee jaar ngir wéy ko defee xam naa leneen li ci def rek du sëñ Mor ñëwee mottali ko di suñ borom ne binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma soxlawuma ci ñoom ñuy yokk sama wërsëg soxlawuma ci ñoom yokk wërsëg wala wax aw ñam ñu leen leel ñu may leel waaye dama leen a bind rek ngir ñu jaamu ma loolu day wéral ni doomu aadama yi ñoom ñëpp dañoo war a jaamu rek yàlla loolu nag tax na kon doomu aadama bu ci nekk war a sonn ci jaamu yàlla te moytu bu baax pakk-pakk yi nga xam ni moo nekk ci addina ndax bokk na ci pakk-pakk yi muy ñeenti noonu yi nga xam ni suñ borom daf ñoo booleeg moom dañ di ko tënkee nashhadu muy addina ak seytaane ak bakkan ak bànneex ñeenti noonu yooyu nag ñu bëgg a leeral tuuti rek lu jëm ci noonu bi nga xam ni mooy addina te ñu bokk ak moom te war fee wut li nga xam ni moom lañ bëgg mu nekk kër goo xam ni dañ fiy jaar rek mu nekk kër gu romb waaye nekkul kër goo xam ni këru dëkk la waaye mu nekk rek barab boo xam ni dañ fee war a jaar ngir defar àllaaxira moo tax ñi nga xam ni dañoo am xel dañ koy dëddu bàyyi ko ndax dëddu àddina njëriñ yu bëree bëri moo ngi ci sunu borom subhaanahu wa taala day misaal àddina di wax ni àddina dafa mel ni bu ma wàccee am ndox ci asamaan si mu ñëw jaxasoo ak suuf si te mu jaxasoo ak moom gàncax gi daal di génn bi gàncax gi génnee yàlla dogal lu bari ci meññet génn ci jur gi man cee dundee ak ñenn ci doomu aadama yi man cee dundee bi demee bañ jàpp ni ñoom dekku nañ ko ngir taar bu mu taaru yàlla bàyyi ba benn guddi rek wala benn bëccëg daal di fay jaar ak ngelawam mbooyaal ko ba mbooyee ma jàpp ko mu jar faak ngelawal ko ba maasaloo ba jeex tàkk loolu mel ni musta am démb dara nekk fa woon
kan àddina lépp loo fi gis rek noonu lay mel yéen ci yàlla Isa bi nga xam ni suñu borom wanoon na ko àddina mu nekk màgget mu jigéen muy waaw ñëpp di ko muslu ñu ne leen kii de mooy ka ngeen doon xëccoo ca àddina mooy àddina ma ngeen doon xëccoo kenn ku ci nekk di ci rey sa bopp mu nekk koo xam ni daa ñaaw lool bu siiñee bëñ yi kenn du xam na mu mel bu nga xamee ni deme na noonu yàlla ni ko kon demal sawara yow àddina nit doon ko am fulla daal di taxaw ni sunu boroom da nga may jox ñi nga xam ni ñoo nekkoon samay soppe ak ñi nga xam ni ñoo doon ma topp yàlla ni ko àndal ak ñooñu ñëpp da daal di wéy kon àddina jërul rey sa temps ci lu dul rek li nga xam ni moo fiy jëriñ Sëriñ Tuubaa misaalaat na ko wax ni àddina kat dafa mel ni jigéen joo xam ni ak màgget la màgget maanaam am meer boo xam ni dafa wut yére yu rafet daal di koy sol yére yi nga xam ni moo gën a taaru boole ca defar kanamam ba mu rafet ni nga xamee ni noonu la ko ñu toll ci àddina te bëgg ko di ko defee góor gi nga xam ni nag daa bëgg soxna bi mu ko séenee jàpp ni kii daf ko war a takk ndax xale bu ndaw la mu tàmbali di ko labat di ci dépassé lu bëree bëri bi nga xamee ni nag dem na ba jot ci deseetul dara lu dul rek fekk ko moo xam ni daa ñaaw ba bët yi amul ay xef mu doon ku sëgg doon ko patt biir yi mu doon ko bijaaw bu xeeñ mais nag addina loo ci gën a xuus rek noonu la mel moo tax ñi nga xam ni ñoo la ci gën a xuus ñoo la gën a ñàkk jot gën laa néew ak jaamu yàlla loolu day wane ni kon addina képp koo xam ni rek mu ngi lay wan boppam ci la lay naxee dafa mel ni kër gi nga xam ne da nga cee toog rek saa buy dem doo ko yëg da ngay jékki-jékki rek daal di nekk ci naaj wi Sëriñ Tuubaa nag nee na bëgg àddina ñeenti ponk la am na ñeent yoo xam ni loo boo ko bëggee te du lor rek kon loolu day wane ni yow da ngaa bëgg àddina mu ni ba ci njëkk mooy alal baax na lool waaye boo ko bëggee rek ci lu dul faj aajo rek la ca mënta ñàkk kon yow ku bëgg àddina ga ba ca topp mooy aw ñam maanaam wàllum lekk ba ca topp mooy wax ba ca topp mooy nelaw nee na ñeent yi boo ci bëgg rek ci lu dul lor kon yow aji bëgg àddina ga te alal moom daa bokk ci li nga xam ni day bewloo nit ki comme ni nga xamee ni noonu la gëmmentu di fàtteloo góor ñi yàlla nan la alal di bewloo nit ndax newaana nit bala ngaa mën a xam dëgg na mel rek mu doon ku am fii nit ki mu ngi nekk ku ñàkk rek mënoo xam jikkoom dëgg ndax alal dafa bokk ci li nga xam ni dafay bewloo naka noonu aw ñam moom bu baree rek day tax maanaam nit ki du mën a tudd yàlla ndax cër yi day diis ba jaamu yàlla du jàpp di ci moom wax it bu baree day jurul nit ki sàgganee turu yàlla nelaw it moom daanaka ak mooy yàlla dong la tane ndax tëdd di nelaw moom bu joxewul tuyaabaat bu joxewul bàkkaar it du joxe tuyaaba bu ko defee kon nit ki war naa xam àddina ji mu nekk mu dëdd ko dëgg dëddu ndax loolu mooy gën ci lu ñuy fay ëllëg yamal xiyaam mu ni képp koo xam ni sax tuddee nañ ko ku dëddu kon kooku tagg nañ ko tagg goo xam ni moo gën a rafet ci tagg yi te bokk na ci dëddu àddina li muy may nit ki daf koy may nooflaayu àddina ak alaxira waaye day tax ab xolam dal aw yaramam it dal li nga xam ni dañoo dëddu àddina daal ñoom ca dëgg-dëgg ñoo nekk ay buur ndax léeg-léeg nit ki yanu àddina yanu goo xam ni dana metti ci moom ba mu rus koo tegati dana dugg ci yoo xam ni sax àttanu ko waaye yanu gi mu yanu àddina rek mooy tax dootu ko mën a bàyyi li nga xam ni nag ñoom ñooy dëdd àddina mooy ñi nga xam ni dañuy seet àddina ba xam ni àddina amul njariñ ñu daal di koy dëddu bàyyi ko te bokk na ci njëriñal ki nga xam ni day dëddu àddina li muy am ëllëg yamal xiyaam loolu mu xam ko te gëm ko dana tax mu nangoo doon ku dëddu àddina am na ci hadis bu ñëw wax ni li nga xam ni ñoo gën a néewle ci ëllëg yamal xiyaam kenn ku ci nekk dana am juróom-ñaar fukki surga yoo xam ni danañ liggéeyal ko nga xam ni ci ay waawam rek la ñuy wéy dañ ca boole it juróom-ñaar fukki soxna juróom-ñaar fukki junni yi surga ak juróom-ñaar fukki soxna ñi gën a néewle ci àjjana
danañu am loolu li tax nag nit ki mën a dëddu àddina mën nañ koo tënk ci juróom mooy bu seetloo ni àddina yàgg-yàgg day jeex ndax képp ku nekk ci ñun xam nga nit koo xam ni fii la dëkkoon mu jekki-jekki dem bàyyi la fi xam nga it ay nit ñu fi newoon ñoo xam ni dem nañ te yàgg-yàgg da ngay dem nee na bu dee xool nga ni àddina jeex googu muy jeex dana tax doo ci xuus di wéy beneen ba ca des it mooy ñàkk a tax ji bi ñàkk a tax sa xol du mën a xalaat yàlla waaye dëkk ci ay ayub ba du mën a xam benn kumpa waaye dëddu àddina day tax yàlla defal la daraja boo ëllëgee ci yamal xiyaam day taxit maanaam nit ki jege sunu borom dëddu àddina it day waral sa martaba doon lu yëkkatiku dëddu àddina it day tax boo ëllëgee yamal xiyaam fa taxawaay bu metti baag laajte bu metti baag sukkuru neex ma googu ñuy laaj maanaam yàlla du la fa jaarale te it dëddu àddina day waral yàlla gërëm la sëriñ bi ñëw nag ni law lam yakun fii ci war ridwaani lahu la kaana kaatiyan insaan bu fekkente woon dara nekku ci lu dul ngërëmal yàlla li nga ciy am rek kon loolu dana doy sëkk bu dee suñ jamono ji nag dëng gi nga xam ni nit ñi dëgg nañu ko ngir bëgg àddina te mooy bëgg alal jooju le sëriñ bi waxoon ni ak acte yi nga xam ni ñoo fiy xew su réewul ak acte bi ñuy tuddee faadi sa dooma faamoon benn waaye woo xam ni dafa waroon am mbaamam jaar ci ab dëkk ànd ak soxnaam bi nga xamee ni jaar nañ ci dëkk bi ànd ak soxnaam waa dëkk booba nit ña daa di dagg geenu mbaam ma ak ñaari noppi mbaam ma daa di dóor mbaam ma dajjeetu wala boog mu wàññeetu bi mu wàññeetoo soxna si daa di daanu te fekk dafa tollu barab bi soxna si daanoo li nekkoon ci biiram daa di génn te fekk génnam jotut maanaam la ñuy wax mémour bi daa di génn bi yàlla dogalee mu génn ñu ni kon waa ji daal dem ci attekat bi ni kon nañ leen atte biñ demee ci attekat bi atte leen attekat bu doy waar ndax daf ni leen kii nga xam ni mooy soxna si comme yàlla dafa dogal doom ji wàcc ngir li mu daanoo ci mbaam mi te juddoom jotagut woon léegi nañ jël doom ji nañ jël soxna si ci yët ko ñi nga xam ni ñoo dooroon mbaam mi ñuy joteeg moom ba mu ëmbaat ba toll fi mu toll woon ñu delloowaat ko borom këram daal ni leen mbaam mi it nañ leen ko yóbbu jox leen ko ñu koy liggéeyloo ba geen ji saxaat ak ñaari nopp yi kon dëng boobu àgg nañ ci sunu jamono fii mu toll nii kooku daal di ñaan suñu borom mu daal di nangu ñaan ga fi saase ngir tooñ gi ko tooñ du'aa'ul masluum dañ koy nangu yàlla daal di leen ni daal di ful suuf sa ñoom ñëpp ñu maase kenn di sa tul ca faadi sa dooma bokk na ci it yi nga xam ni day jaar ci biir àddina ci ay dëng-dëng ca alal rek waral ko te sunu borom ak xarañteefam di àtte yëpp ba mu leer yonent yàlla Muusa mi nga xam ni da daan wax ak sunu borom subhanahu wa taala dafa am benn bis mu laaj ko ni ko man de damaa gis maanaam àddina bi ni jafe-jafe ñi baree ma bëggoon a xam nag ni nga maandoo ba kenn ku nekk naka nga koy mën a joxe ak xam te doo tooñ kenn yonent yàlla Muusa bi mu waxee loolu sunu borom ni ko yow da ngaa doon koo xam ni mënoo muñ sa xol dafa gaaw a fees mu ni ko soo ma dimbalee rek danaa ko man léegi sunu borom ni ko léegi da ngay dem ci doj sangam nga làqatu fa xool ngir nga mën a gis sama maandu ba wa amalan wa adaban wa fahma rabbi yalif fi al-ulum an-nafi'a wajal hayati min shaqa'i imaniha اكشف لي الأسرار والغوامدا يا خير من كشف سرا غامدا بكمه جميع ما تفرق لدى خطي من الخير أصفي القلدا لكل لدى تفكر الأهرم يا ربي بقوة عاصما قلم يا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والهلاوة بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وطن الآيات هب لي كوني بشر كل من يتوب ولي ظواهر أب مع عيوب
قبولا أكون به تاهلا من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. إلى إله الله قد وصلت وعن رسول الله من فسلت. إلى إله الله قد وصلت وعن رسول الله من فسلت. يقودني الله إليه برسول وانقاد لي إن مسيري خير سل. يقودني لله خير مرسلي وقت مسيري قائدا بعسلي. يقودني لله خير مرسلي وقت مسيري قائدا بعسلي. إلي قاد مالك التلاوة وقاد لي وسيلة الحلاوة. كفاني المسترضعين الله بمدح من على الورى أعلاه. نفعني الله بما لي السلف من الخيور ولي العدا غلب. عليه أثني وثنى لا أحصي عليه نعم ذو الجمال المحصي. بان لي اليوم وبعد اليوم كون الإله لي بغير لوم. دفع ما لم يرد لي إلى سواه ذاتي بأعدائي بغيبة سواء. وجدته اليوم بشكر يرتقي للعرش والكرسي لغوا يتقي. الحمد لله على فراقي من لم يحب صاحب البراق. يشكر قلبي ولساني والجسد برا كفاني كل هاتف هدد. يشكر رب العالمين سرمدا أحمده على النبي أحمدا. أزكى سلامي ذي جمال مرسلي على رسول فاق كل مرسلي. كون ابن عبد الله خير الناس ساق لقيد الجهل كالخناس. نبينا أحمد لا يبارى ومن يباره يحرس تبارى. سيدنا أحمد فاق الخلق سرا وجهرا خلقا وخلقا. تسليم من أرسله بعد السلام عليه في الآل وكل من تلا. علمني الله بأن المنتهى فاق لديه كل من له تقى. علمني الله بأن المنتهى فاق لديه كل من له تقى. يرضيه ما أمضيت من إخدامي مقدما لديه في الخدام. نفعني الله الذي وصلت له به وعنه من فسلت. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وتقبل قائل هذه الأبيات سبحان الله به سلمني الحفيظ من نقص ومن كل عدو وبفوز يدم. برأني القدوس من كل تهم وسالني العليم من كل وهم. قال شروعي في الذي اغتال من لا يزال فاعلا متالا. أعطاني الصدق مع الوفاء وبالظهور قد مها قفائي. نفى لغيري كل من لينهى بما يسوءني وحس منها. أنال لي كون جميع الحركات وسكناتي طاعة وبركات. لوجهك الكريم قد سبحت حين بحبي له قد بهت. له قصائدي التي قد رفعت للعرش والكرسي وهي نفأت. أجابني القريب والمجيب بما به لازمني عجيب. هديتي قد زهدت ما ساء بغير ذاتي ومن أساء. به تقبل الكريم الأكرم مهاج هادي أتاني الكرم. هداني الذي بفوضي دم وأمري من الشقاوة أمن. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. من جاء بالحسنة فله خير منها. ملك النفس الخير ذو النفسية لأثبت الفلاح ذو السلبية. نفع كل الله ذو المعاني
والمعنوية بلا معاني جذب لي من جاز فعل الممكن وتركه في مرادي بكني أوجد لي موجد كل عالم سرا به ساق لغير من يمن أتاني الذي نفى القوة كالتبعي تاصيلا منير الشهوة بمن نفى عن علة تاثيرا لسوى قيدا قاد لي كثيرا إلي قاد ذو الوجود والقدم وذو البقاء ما كفاني ما سدم لذي المخالفة والقيام كليتي بالصوم والقيام عجبني عن العداس الوهدى عبدا له ما النبي وهدى فلبس القدرة والإرادة والعلم لي ما شئت إذ أراد نفعني بخير در زلفيا والسمع والبصر عبدا ساميا نفعني بخير در زلحيا والسمع والبصر عبدا ساميا إبات رب الله بالكلام فلخير النار كالملام تفضيل من جاد عليه فعل لممكن وترك عني يعلو فر لغير ذاتي أداد به فما لربنا أنداد لم ينه تاثير ولا ينه أثر لعلة أو لسوى أو لجهاد أثر لم ينه تاثير ولا ينه أثر لعلة أو لسوى هذه الأثر هذا الذي الصدق مع الأمانة كما لو تبلغ لي أمانة خذ هذه وجه الزد إلى غير النبي وأنبياء في الإله يجوز ما للبشر يبدو على جميعهم من عرض ينمي الأولى رسله ويومه والقدر والكتب والأملاك منه السدر من قال لا إله إلا الله محمد أرسله الإله من قال لا إله إلا الله محمد أرسله الإله ناوي ذي الحقائد السنية ذا أمل بتاعة المرضية هدم بنية الإبليس بلا ميل لها إلا الإله قبلا الحمد والشكر لذي النفسية مع صفاته الأولى الكرسية الحمد والشكر لذي النفسية مع صفاته الأولى الكرسية الحمد والشكر لذي النفسية مع صفاته الأولى الكرسية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وعملا وأدبا وفهما ربي أجلس في العلوم النافعة واجعل حياتي من سقاي مانع اكتب لي الأسرار والقوامنا يا خير من كتب سرا قامنا لجمع جميع ما تفرق لنا خطي من الخير وسف الخلدا ليقل لدى تفكر الأعظم يا ربي بكم وكاسما حلم يا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والعلا بارك اللهم في حياتي وجل فؤادي وطن الآيات هب لي كوني بسر كل من يتوب ولظواهر أبي المعروف فقولا أكون به طاهرا من الذنوب والمعاصي والآفات عطا أدخل الجنة التي وهد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا ستور يا رافع صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واذكر جميع أعمالي وارفع إليك خالصة مقبولة آمين سكور راجع سكري لرب كريم كان سكارا وأربجه منه في الدارين أبكارا كتبت سكرا له ما قد رجوت به كوني صعيدا وسكارا وجهت وجهي ابتسام النبي سندي لأقرب الرافع الوهاب سكارا رجوت منه طال سطر عملي ورفع اليوم عني لما خفا رجوت أن يموت
وتلا بجملتها عني وتصدره لدار كفار إني أخاطبه في البار مقربا ولم يزل جل قهرا وجبار وجعلني ربك لا يهب لي عنا أعوذ للبر لكل غنبار على النبي صلى بتسليم بالكرماء وارفع وسرني بعد رفع أفكار أعوذ بالله المتعافى من الشيطان الرجيم وقد أعاذني الله المانع من الشيطان الرجيم كن فيكون ربا سسي منه إلا بكرمه بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كتاب ربي إنك الكتاب وفيك قال ذلك الكتاب نفعني الباقي الولي والذي بك ولي بك يجود بالقبور فرق بيني وبين من أبى تعد من خلق وأبى يسر لي جملة ما تعصى على سواي والهدى للفساد كبت لي قوما هو الثابت إلا سواي أبدا والثابت وقيتني مكاره الدارين كفيتني النارين والعالين ناجاني الله الكريم الأكرم بك بما به انتفى العرم باركت لي فيك الكريم وجسدي ولسواي صوت كل مفسد ملكني تملك من لا يصبر عن فعله مما الكريم المغلوب سعادتي بلا عندي بدر بك وعنوانك عمري عدد نبعني الله بعين البدر بما نبع عن الهدى والخطر مدني القار في عرمي مقل كل مخرج ومجرمين أصب ربي إن الجنات وفرج الغفور في من انتظر إذا كتبت قضاء كل ملك وفر من قبل كل ملك للمنتقى وفرت إن الباري ما قال لي فإذا خطاك بعري أوصلت للماء لدى من كبر مبدل من قد كبر والنفر هل يعمل الله بانفرادي من سلم لي ما ترابي لعل يبدأ بانفرادي من فيدك إلا سمي الحراب أكرمني بسر قلبي من قيدني بالعلم الرحبي للمنتدى فعلت ما قداه لمن قداه ما قداه دعا بقتل يا عباد الله وسالكين لهم في الله أرحم الأكبر بكريم ما زاد البيت والفاجر لقد تبينت لدى الكفار كوني أبو الله في أبصار نفاهم الواحد والقهار ولكل من تقهم دار سوقهم لخير نخوي أبدا مخزي كفور قد أبى أن يأخذا يمكن للكثير والمرء بفضل من إسلامه يديه أكسب أن الله أيضا له وكل ما يجرني لعبده تقديمي تفسيرا والنبيذا الثمري بمن روح دوسا يقول حق الله
أحمد خديم من سماته محمد بسم الله وهو الرحمن وهو كتيب قاد للأمان الحمد لله الكتاب مع تفكير المصب الكتاب سيدنا محمد خير الورى من قال لي خدمته وصورا ثم صلاة الله وسلامه على الذي يحمل أقلامه سيدنا سبيلنا المقدم من الذي ترضى لا يقدم محمد وسيلتي وجنتي هل الأيادي والأسى والجنة وآله وسبح الأبرار في الخير والمآل والتقار عزاء وخطي قمة تقر عن النبي يا كما تقدر نويت من سلام قمة تدر مصطفى بي كبيت معه فضرت من رب البرايا قدما لمن بجاني كباني صدما أحمده خروج من دار كنت للوعاء وقرار أذكرها شكرا يدعو كيدا بسم الله يدعو نفسي كيدا حمدا وشكرا لا سمع ضرورا ربي ولا وتأتى قرورا فقمت نادما في المقدمة مصليا بها على من خدمها متقيا كوني كريما أثنى وقد أفوز بالمقر الأثنى ملتمسا من مالك أن يقضها بحل يريد أن ينتبهها بحل يخلاه بالكاف المصطفى صلى يا مجيب يا كريم وتقرب إلى باب العلم والحمل في الأوقات بجاي أبي الورى محمد وحق سر رمضان الأفضل باقي آلي وصحبه جميع وحق كل ذي عبادة مطيع وصليا على سنة وآله وصحبه وكريما ما دامت الخدمة صحابة وللنجاة وهلا فصل بذكر خاب في موانه وللمفاسد نهى عوائد سعادتي باقية عند الجميع وحق جلالي في الجمال العالمين يقول للباقي بالابتعاد كرمه وسير سكاي كرم سجلال وإكرام مفاع سايا هذا المرام فبسخاوة مع الأمرام إلى سوايا بنت الأخران يقول إلى حسناي وانخاد الأمن مهم فراي كتابتي وبصر المختار معرفة من ليس المختار هذا رسول الله من إله كوني خديرا وحق الله هذا رسول الله من إله كوني خديرا وحق الله بركة المختار ليست تصلب صلى عليه
من رداه أدعو بركة المختار ليق النصيحة وقمنا إلى حياة كساد حناني الذي إلى يسرى كتابه ولي خلافي على ملك الذاهب كتابه وغاب بالحوائط كان سهل لي هدم التوجيه مكارين كذا من جكسة لي أبدا مع القدر إلي وجه كريم باقي والأرضين السخن واتباعي ما رضى منه بجاه صلى عليه بالسلام والسلام شهيدني ربي بأني عبدا له خديم للنبي ويمضى هدم بنيته عسى الله وصل الذي ما فعل الاله دون ما لله يبارك المدري لله دائم بالباقي يدي بأكبر الرجال ذات خيري إن قال في المختار ربي كلما طلبت ومعرضا مسلما وديتي للمصطفى في أبدي بلا أناء أو أثر أو كبر من ظن أنه يكون أبدا يبدي بالذي كخدمتي بدا لفيت ذنه بأني القديم بما وقع عن رزقي كل قدير فرأوا صلى عليه الله في الآل والصحب ومن والاه ضيق الذي ذاقني من العدا ودي تسليما مبين من أدا لكل من غني من قبل ولم يكن له واجب فتاني القديم جاهلاني كما تكفر في جهادي وجعل بقدر عتبة ساعة الكريم ممن المعصمة يسوق لي ما أستعي بالانتهاء ولا أثر كمال وسيد انتهى شاقني الباقي قرن بلا نشرا كن فيكون لي يهجع المرام تقديم من ليس له انتهاء ليبين تقتدر الوفاء بعد لي جود الكريم وكرم باقي الوجود لا أفارق الكرم شاء الإله أنني مكرم كل الوعد وربه أكرم رضيت أنه وأني رادي وكان لي بالأمن في أقوالي وأرجفني الجميل اليوم بجميل ولي سوى مختار ولي لا أميل إذا تلبت من إلهي جلبا وإن سربت بالإله سربا لي جاءت بتوحيد ربي الأعد وازداد لي بقل الله وأعد لقوا بدادي وكلادي في العداء وأقدمت ولادي مندا لقوا بدادي وكلادي في العداء وأقدمت ولادي مندا سن الذي يبارك قبل أني لا أكون مطلبا محمد كفى الهدى وتببا إلى سوى حبيبي وحببا دوام تسليم الذي قد
وأبى لغير الرضا وأبى دعوة التسليم الذي قد هبى لغير الرضا وأبى باسم وقف باء العين يائسا كقلبي لغير ذاتي باقيا بقلبي باء العين يائسا كقلبي لغير ذاتي باقيا بترديد لغير ذاتي باقيا بترديد ساق النظير لسوى ذات الحسين يفر من تفكري مع اللفين منع المانع من توجهي لي ربي بنبي موجهي وادخني بذكره وأتلو لوجهي لم نحو القتلو قلب العين وقلوب الحزب ودت لغيري هرب من حزبي فر العين كخيار الجردي لغير نحوي يائسا بتردي أنت نبينا فقط نذيره في قلبي لم يلد نويت إرضاء إله المنجد بقمة الماء البشير الأمجد نويت إرضاء الإله المنجد بقمة الماء البشير الأمجد تسليم مهن جاد لي بالأبيض على الذي ملكته حتى يدي نفع قلبي ودور جسدي باقي خالقين في حسدي بررت ربي بشكور جيد على النبي المنتقى المؤيد يذكر وإنه ملتحدي كذي وكان لي بما لم يجحدي يقول لي بركنا سجدي نادع من فدة وأسجدي ندى أثار الكتاب الأمجدي بلا أرني وعيد تحددي إلى يقال من لم تفدي من سواي ساق ما لم يفدي إلى يقال من لم تفدي من سواي ساق ما لم يفدي فرحني بذكرك المقلد تمام مري به وبلدي قلبت أمي لمن لم يلد وليس مولودا بخير ولدي جئت من غير ذنب مفرد قبلت حالي ولي لم يلد جئت من غير ذنب مفرد قبلت حالي ولم يلد جئت من غير ذنب مفرد قبلت حالي ولي لم يلد ما
بالذي فاق البرايا تراه mu jug aja bani jalam ku bañ ko tey
làkkub xolam du am itam ay dëbëtam lay xat ci biir ay kemam bokkul ma kii ab këlbu la Seex Bamba ak nab sëriñ dongam ni dong nga di sëriñ ku bañ ko rek ko di sëriñ fuuram ba kat ko kammala adduna yëpp lay waxal képp ku Seex Bamba xatal mbaa muy fëgg ku danam dëkku na dem gabam dem saytu la dawaaru man ankalahu laa yaqbalu laahu lahu wala nabi yaskuruhu bul weddini waxam jalam ku xas ni Bamba maasamam maamam la baate maasamam sëriñ sa wëy ne ko acam bakku ba bis pinc bala géej gaa ngi nii noon yaa ngi nii yéegum Ndakaaru baa ngi nii buy dem ci wëgg inna yi wan naytu la mariira la géej gaa ngi nii noon yaa ngi nii yéegum Ndakaaru baa ngi nii buy dem ci wëgg inna yi wan naytu la mariira la nan bàyyi lépp ku jàpp ko gëm ko bu wér te wóolu ko mun kii nu am kenn amu ko te wàllu yàlla la rek la subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin أجرت الذي قد كان يرجو إجارة رصيد الهدى والعلم والتكفير والبيان هديت الذي قد كان يرجو جعله أنوس في الأسرار يا ربي والوالد